sëriñ Abdou Khader Mbacke sëriñ Abdou Khader Mbacke mi ngi gane àdduna ci atum 1914 ci dëkk bii di ndaam daaru xalimul xabir di dëkkub sëriñ ndaam Abdourahman Lo li tax mu ganee àdduna ci dëkk boobu di ndaam daaru xalimul xabir di dëkkub sëriñ ndaam Abdourahman Lo waajuram wu jigéen wa di soxna Aminata Kandi Bousso booba dafa bokkoon ci waa barsàq ñi sëriñ Tuuba seexul xaddim yóbbu woon ci ndaam daaru xalimul xabir ci loxoy sëriñ ndaam Abdourahman Lo ngir ñu nekk foofa soxna Aminata Kandi Bousso mi di waajur cheikh Abdou Khader Mbacke ci ñooña la bokkoon loolu moo waral doomam ji di cheikh Abdou Khader Mbacke ganee àdduna ci dëkk bii di ndaam daaru xalimul xabir ci ëttub sëriñ ndaam Abdourahman Lo mi ngi ganee àdduna nag bisub ajjuma ñetti fan ci weer wi di weeru tamxarit ci atum 1333 ci gàddaay gi bisub ajjuma ñetti fan ci weer wi di weeru tamxarit ci atum 1333 ci gàddaay gi dëppoo muy vendredi 20 novembre 1914 vendredi 20 novembre 1914 sëriñ Abdou Khader Mbacke gane lii di àdduna ci ndaam daaru xalimul xabir di doomu soxna Aminata Kandi Bousso ak kii di sëriñ Touba seexul xaddim booba waajuram wu góor wi di sëriñ Touba seexul xaddim mi ngi ci résidence surveillée ci dëkk boobu di njaareem ci kër googu mu nekkoon di buqutul mubaraka ñu gën koo xam ci kër gu mag sëriñ Touba seexul xaddim woolu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbacke ndaamal daaru di ko xamal ne kii di soxna Aminata Kandi Bousso de am na gan na nga dem tuddal ma ko Cheikh Abdou Khader Mbacke ñu ngi ko wutal lii di aw tur fukki fan ci weer wi di weeru tam xarit sëriñ Touba seexul xaddim keroog ma ngay wax rakkam ja maam Ceerno Ibrahima Faati Mbacke ndaamal daaru di ko xamal ne man ngaa diibal saw yoon ndax ni ngay demee ba ni ngay dikkee képp koo xam ne ni dajeel nga ak moom jéggal nañ ko ay bàkkaaram ndax kat doomu Aminata Kandi Bousso jooju feeñ te boo demee nag nga duppee ko sama xarit ba Cheikh Abdou Khader Jeylaani noonee ko sëriñ Touba seexul xaddim waxee woon rakkam ja maam Ceerno Ibrahima Faati Mbacke ndaamal daaru noonu la ko defee jóge njaareem nag ñëw ndaam daaru xalimul xabir ci ëttub sëriñ ndaam Abdourahman Lo ji fas yéene fob nag doomu soxna Aminata Kandi Bousso ji di Cheikh Abdou Khader Mbacke tudde ko xaritu ku baax ke sëriñ Touba seexul xaddim di Abdou Khader Jeylaani maam Ceerno Ibrahima Faati mu ko tuddee sëriñ Abdou Khader Jeylaani Cheikh Abdou Khader Mbacke na am na ñaar ñu mbokkal kii di soxna Aminata Kandi Bousso ñu ràññee ci ku ñuy wax soxna Maymunatu Mbacke bintu seexul xaddim muy soxna Maymunatu Mbacke Kubra ak keneen ku ñuy wax soxna Xadi Mbacke bintu seexul xaddim ak soxna Aminata Kandi Bousso ak moom Cheikh Abdou Khader Mbacke kon ñaar la bokkal waajur wu jigéen ak moom muy ñett bi matee dal lii di alxuraanul karim moom Cheikh Abdou Khader Mbacke ku baax ke sëriñ Touba seexul xaddim di waajuram moo ko laaj lu ci njaareem ginnaaw bu mu ko dalalee lii di alxuraanul karim ba noppi nag fobaat na jëmm jooju di Cheikh Abdou Khader Mbacke indiwaat ko ndaam daaru xalimul xabir ci loxoy sëriñ ndaam Abdourahman Lo kon foofu la nekk ba bind lii di kaamil bi ci ginnaaw jógeenuk seexul xaddim ñu fob kaamil ba yit ko Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke mi magam ginnaaw bi nag lañ jël kii di Cheikh Abdou Khader Mbacke yóbbu ko Gédé jox ko sëriñ Mbacke Bousso sëriñ Mbacke Bousso yor na ko ab diir ginnaaw bi nag la ko jox doomam ja sëriñ Hassan Bousso ibnu sëriñ Mbacke Bousso mu tëralal ko lii di xam-xam ginnaaw Gédé ci sëriñ Mbacke Bousso ak doomam ja sëriñ Hassan Bousso nag joxaat nañ Cheikh Abdou Khader Mbacke njaareem ci loxoy sëriñ Mouhamadou Dem bu njaareem ginnaaw bu mu jàngee ba noppi nag mu fab léppam nag jébbal magam ji Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke di ko xoole seen waajur wa Xaadim Rasuul def ko ab sëriñ ak mag ak lii di royukaay toppit ci ginnaawam di ko liggéeyal Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke Gédé la ko dëloon muy fii ñu tuddee jàkkay Cheikh Abdou Khader Mbacke di fi nga xam ne nii moom mooy ëttub nijaayam mu nekk fay liggéey lu mu am it magam ji Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke ibnu sëriñ Touba seexul xaddim Cheikh Moustapha joxoon na ko ndigal mu dem sanc nag dëkk bii nga xam ne ni moom lañ tuddee Baxdaat ndax kat turandoom wuñ ko tuddee di Cheikh Abdou Khader Jeylaani ma nga tëdd Baxdaat nag moom mooy capitalu Irak nag ci ñu ko xamul bu baax foofu la Saddam Hussein nekkoon wala foofu la jiite woon kii di turandoo Cheikh Abdou Khader Mbacke ma nga tëdd foofu ca capitalu Irak di Baxdaat loolu it moom moo tax Cheikh Abdou Khader Mbacke dëkkam bi mu sanc bi mu demee ba war ko wutal wu turitim mu taamu fa turandoom wa tëdd di Cheikh Abdou Khader Jeylaani capital ba mu tëdd di Baxdaat mu tudde ko dëkkam bii di Baxdaat mu nekkoon na ku ragal yàlla ku fonkoon magam yi ku bëggoon waajuram wi di Xaadim Rasuul ku fonkoon ay mbokki boppam di kër nijaayam di mbusoobe ba tax na sax lu ëpp ci waa Gédé kër googu lañu yaakaar Cheikh Abdou Khader Mbacke nekk ku kiimaane ku yéeme ndax nuru gu mu nuru waajuram wu tedd wa di Xaadim Rasuul kon bokkoon na ci doomu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim yu gënoon a nuru seen waajur wa Xaadim Rasuul moo xam ci doxaliin ci waxiin ak lii di jëmm mu nekk
nag ci dëkk yooyu mu sanc moom cheikh Abdou Khadir Mbacke di liggéey lu mu am it magam ji cheikh Mamadul Moustapha Mbacke moom lay xoole xaadim rasul ndax miinul bu baax a baax waajuroom wu tedd wa bi fi seen waajur wa sëriñ Tuubaa seexul xaddiim di bàyyikoo kii di cheikh Abdou Khadir Mbacke ci fukki at ak ñett dong la toll léppam magam ji la di cheikh Mamadul Moustapha Mbacke ak lii di kër nijaayam ci lool nag la sax ba ne fi waajuroom wa magam ja cheikh Mamadul Moustapha Mbacke bàyyikoo ci fukki fan ak ñeent ci mois de juillet ci atu 1945 mu jëlaat léppam nag jox ñaareelu xalifa waajuram di cheikh Mamadul Fadal Mbacke jébbal ko boppam nag def ko mag ak lii di sëriñ ak royukaay di ko xoole ba tey rek magam ja cheikh Mamadul Moustapha Mbacke ak waajuram wa Xaadim Rasul ba ni fi cheikh Mamadul Fadal Mbacke bàyyi ko ci juróom benn fan ci mois de août ci atu 1968 cheikh Abdul Ahad Mbacke ñëw nekk ñetteelu xalifa Xaadim Rasul mu di ko xoole magam ya cheikh Mamadul Fadal cheikh Mamadul Moustapha Mbacke ak seen waajur wa Xaadim Rasul dafa tim ni ko murid yépp dafay tim ñëw jaayanteeg magam ja cheikh Abdul Ahad Mbacke ku ràññeeku ci ginnaaw cheikh Abdul Ahad Mbacke ba cheikh Abdul Ahad Mbacke ñaare daana def yenn ci ay seede di ko misaale cheikh Abdou Khadir Mbacke ndax xam na ne cheikh Abdou Khadir Mbacke mii kat waajuram wa ak tànkam ya dong nag la jël kon nag léppam moom la ndax ka ragal yàlla gi woon ci waajuram wa mi ngi ci cheikh Abdou Khadir Mbacke mii nangoo julli gi ak fonk lii di lislaam gi itam ba tey mi ngi ci jëmm ji di cheikh Abdou Khadir Mbacke ba tax na cheikh Abdou Ahad Mbacke ku ko nawoon la lu baree bari su ko masaa wax daana tudd turu cheikh Abdou Khadir Mbacke ngir def ca seede ñoom ñaar ñu mel ni mburoog suukar ci seenu xilaafa cheikh Abdou Ahad Mbacke xam ne cheikh Abdou Khadir Mbacke mii de rakkam la te itam léppam fob na jox ko cheikh Abdou Khadir itam xam ne cheikh Abdou Ahad Mbacke mii itam magam la mu fob léppam itam jox ko cheikh Abdou Ahad Mbacke di ko xoole comme xaadim rasul cheikh Abdou Khadir Mbacke itam di xoole cheikh Abdou Ahad Mbacke comme xaadim rasul ba tax na lu baree bare ànd nañ ko def ci xilaaf ak cheikh Abdou Ahad Mbacke cheikh Abdou Ahad Mbacke nag jël kii di cheikh Abdou Khadir Mbacke taf ko ci moom ba mu sës rëkkitim ci moom moo ko sax def lii di imaamu imaami wala moo ko def lii di imaam ndax kii di cheikh Mamadul Fadal Mbacke mi ngi génn àdduna bisub talaata juróom benn fan ci weer wi di weeru ut ci atum 1968 ca bi 18h30 jotee ca ngoon ba set di àllarba di juróom ñaari fan ci weer wi di weeru ut ci atum 1968 ñu fob xilaafa gi nag teg ko ci loxoy jàmbaar ji cheikh Abdou Ahad Mbacke mu wuutu nag cheikh Mamadul Fadal Mbacke kon talaata juróom benn fan ci weeru ut la kii di cheikh Mamadul Fadal Mbacke génn àdduna bu leen fàtte ne nag jumaa ji bi mu paree ci 1962 ci le 7 juin ba ci 1963 nag di ajjuma lañ ci njëkk a jiite lii di ajjuma ci teewaayu xalifa général des mourides moom itam moo nekkoon imam ba di cheikh Mamadul Fadal Mbacke kon cheikh Mamadul Fadal Mbacke moo wéy di jiite lii di jumaay Touba ci ajjuma yi ba ci mois de août ci atum 1968 ci juróom benn fan ya ca weer woowa cheikh Abdou Ahad Mbacke ñëw nekk nag ñetteelu xalifa xaadim rasul ci juróom ñaari fan ya ca weeru août woowa itam dib àllarba ca alxamis ja di ñaareelu fanu xilaaf ak cheikh Abdou Ahad Mbacke kon ca ñetteelu fanu xilaaf ak cheikh Abdou Ahad Mbacke cheikh Abdou Khadir Mbacke cheikh Abdou Ahad Mbacke def na ko imaamu Touba mu jiite nag lii di julli yi sëriñ Abdou Khadir Mbacke mi ngi njëkk a jiite lii di jumaay Touba bisub ajjuma fukki fan ak ñeent ci weer wi di rakkaat ji gàmmu ci atum 1388 ci gàddaay gi bisub ajjuma fukki fan ak ñeent ci weer wi di rakkaat ji gàmmu ci atum 1388 ci gàddaay gi dëppook muy vendredi 9 août 1968 vendredi 9 août 1968 ba le 13 mai 1990 sëriñ Abdou Khadir Mbacke imaamu imaam yi moo nekk lii di ilimaanu jumaay Touba kon mi ngi jiite lii di jumaay Touba ci diirum ñaar fukki at ak ñaar ak fukki semaine ak juróom ci diirum ñaar fukki at ak ñaar ak fukki semaine ak juróom ñu xayma lii di ajjuma yi mu toll ci junniy ajjuma ak téeméer ak juróom fukk ak juróom ñeent junniy ajjuma ak téeméer ak juróom fukk ak juróom ñeent la cheikh Abdou Khadir Mbacke nekk imaamu jumaay Touba lu tolloog fukki ajjuma ak benn rek la ci jiitewul kon ajjuma yi nga xam ne ni cheikh Abdou Khadir Mbacke moo nekk ci kanamu sàppe bi wax allahu akbar ba wax asalaamualeykum ci julli gi muy kàbbar ba ni mu sëlmale mi ngi toll ci junniy ajjuma ak téeméer ak ñeen fukk ak juróom ñett junniy ajjuma ak téeméer ak ñeen fukk ak juróom ñetti ajjuma cheikh Abdou Khadir Mbacke moo wax
allahu akbar liqaam mu wax assalaamu aleykum sëlmal. lii di fukki ajjuma ak benn yi nga xam ne nii wuute na ko lii di imaamu jumaay Tuuba fukk yi mooy diiru bim demee màkka ci ndigalul magam ja cheikh Abdul Ahad Mbàkke muy bi muy waaja dem màkka bi mu demee màkka ak bi mu ñibbisee fukki ajjuma la yu mu wuute ku ñuy wax sëriñ Buso imaam moo nekkoon imaam bi moo wuutu woon cheikh Abdou Xaadir Mbàkke ci jumaa ji sëriñ Buso imaam mi nag doomu sëriñ Afee Buso la borom barab bi bennub ajjuma bi mooy bi cheikh Abdou Xaadir Mbàkke tëddee lii di feebar bi ko génne lii di àdduna ci mois de mai ci atum 1990 ku ñuy wax sëriñ Njaaña Buso doomu sëriñ Mbàkke Buso moo nekkoon imaam bi ci bis booba ajjuma jooju moo tombee woon nag fukki fan ak benn ci mois de mai ci atum 1990 muy vendredi 11 mai 1990 benn ajjuma boobu rek la cheikh Abdou Xaadir Mbàkke tëdd ci feebar bi moom la wuute jumaay Tuuba ca dimanche ja la génn lii di àdduna kon ajjuma jooju mooy fukkeelu ajjuma ak benn bi mu wuute jumaay Tuuba ji fukk yi mooy bi mu demee màkkatal mukarrama benn bi mooy bi mu tëddee feebar aju màkk ga nag ci mois de novembre 1976 la ñu ngi ñibbisi ci mois de décembre 1976 kii di cheikh Abdou Xaadir Mbàkke nekk na imaamu jumaay Tuuba ci ndigalul magam cheikh Abdul Ahad Mbàkke bisub ajjuma juróom-ñeenti fan ci mois de août ci atum 1968 ba bisub dimanche fukki fan ak ñett ci mois de mai ci atum 1990 ajjuma jëm njëkk jiite lii di jumaay Tuuba juróom-ñeenti fan la woon ci mois de août ci atum 1968 ajjuma ji mujjee jiite lii di jumaay Tuuba moo nekkoon ajjuma 4 mai 1990 ajjuma 4 mai 1990 moom Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke moo nekk itam ñaareelu xalifa général des mourides bu nekk imaamu jumaay Tuuba ndax bi muy génn àdduna moo nekk xalifa général des mourides waaye moo nekk itam imaamu jumaay Tuuba kon mu nekk imaam jumaay Tuuba ci ndigalul magam Cheikh Abdou Lahad Mbàkke Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nag yóbbu woon na màkkatal mukarrama kii di Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke ci atum 1976 aj gi wax naa leen ci mois de novembre la woon ci 1976 keroog ba muy dem délégation bu yaatu la Cheikh Abdou Ahad Mbàkke boole kii di Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke ngir ñu gunge ko xam ne doomu Xaadim Rasuul mooy aji ca délégation ba nag matoon nañ fukki nit ak benn ñoom ñépp itam ci ndigalul xalifa général des mourides la ñu demee màkkatal mukarrama ci at mooma ngir ñu ànd ak Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke imaamu imaam yi Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ñii la boole woon ca délégation ba ci 1976 ñu gunge Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke ca aj ga ñu ràññee ci ku ñuy wax Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul keroog sax Cheikh Abdou Lahad Mbàkke mi ngi xamal kii di Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke di ko wax ne soo demee nga toppatoo sa waajur wi te aar ko kon mënoon nañoo wax ne lii di garde corps Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke juróom benneelu xalifa Xaadim Rasuul la woon di Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke Falilu ñaareelu nit ku bokkoon ca délégation ba mooy ku ñuy wax Sëriñ Daam Atta Mbàkke moom Cheikh Ibrahima Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul ñetteelu doomu aadama bu bokkoon ca délégation ba mooy ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Say Mbàkke ibnu Sëriñ Sohaybu Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul ñeenteelu nit ku bokkoon ca aj ga mooy ku ñuy wax Sëriñ Moodu Abib Mbàkke ibnu Sëriñ Abdullahi Mbàkke boroom dër bi ibnu Xaadimu Rasuul juróomeelu nit ku bokkoon ca aj ga mooy ku ñuy wax Sëriñ Daam Jatara taalibeb Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke la juróom benneelu nit ku bokkoon keroog ca aj ga mooy ku ñuy wax Sëriñ Hamdi Mbàkke doomu soxna Maymunatu Mbàkke la mi magu Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul juróom ñaareelu nit ku bokkoon keroog ca aj ga mooy ku ñuy wax Sëriñ Muhammadu Baaxeer Buso doomu Sëriñ Mbàkke Buso la Sëriñ Muhammadu Baaxeer mi sax nekkoon na ñetteelu xalifa Sëriñ Mbàkke Buso mooy waajuru Cheikh Ibrahima Buso mi nekkoon xalifa Sëriñ Mbàkke Buso juróom ñetteelu doomu aadama bu bokkoon ca lii di délégation ba mooy ku ñuy wax Sëriñ Asan Buso doomu Sëriñ Mbàkke Buso la Sëriñ Asan Buso mi sax bokk na ci ñi jàngal kii di Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke ci Gédé Buso googu moom sax foofu la des ca Makkatal Mukarrama keroog ba ñuy dem ca la bokkoon waaye bi ñuy ñibbisi ma nga fa kon doomu Sëriñ Mbàkke Buso bii di Sëriñ Asan Buso moo nekkoon juróom ñetteelu nit ku bokkoon ca délégation ba délégation bi fukki nit ak benn lañ woon fukki nit ñi ñibbisi nañ fukkeel bi ak benn moom moo fa des di moom moomu di Sëriñ Asan Buso mooy waajuru Sëriñ Fallu Buso Asan juróom ñeenteelu doomu aadama bu bokk
bokkoon ci lii di aj ga keroog ci atum 1976 mooy ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Buso doomu sëriñ Mbàkke Buso la nekkoon na sax juróomeelu xalifa sëriñ Mbàkke Buso fukkeelu nit ki bokkoon ci aj ga keroog bi ñuy dem lii di màkkatal mukarrama mooy ku ñuy wax sëriñ Mamour Seck taalibeb Cheikh Abdou Khader Mbàkke la ak kii di Cheikh Abdou Khader Mbàkke muy fukki nit ak benn yu Cheikh Abdou Lahad Mbàkke yóbbu Màkka ci atum 1976 googu kon délégation bi ñoo ànd ak kii di Cheikh Abdou Khader Mbàkke dem màkkatal mukarrama ziyaareel Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam defaale nag seen ponki lislaam ndax lii di aj Màkka ci ponki lislaam yi la bokk mu luy nekkaat ci ginnaaw Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ginnaaw bu ñu ñibbisee ci mois de décembre ci atum 1976 Cheikh Abdou Lahad Mbàkke itam nekk ku fonk kii di Cheikh Abdou Khader Mbàkke waaye Cheikh Abdou Khader Mbàkke itam nekk itam ku fonk kii di Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ba ñoom ñaar mënoo woon a xàmmee sax kan moo nekk xalifa général des mourides ndax maase gu ñu maase ak bokk menn at muñ ganee àdduna waaye Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nag mooy magu kii di Cheikh Abdou Khader Mbàkke te Cheikh Abdou Khader Mbàkke xam na ko loolu itam taxoon na dëkkub Cheikh Abdou Khader Mbàkke biñ tudde Touba Bustaan kii di Cheikh Abdou Lahad Mbàkke moo ko gorloo sëtam ba di Sëriñ Mbàkke Soxna Lo borom Taïf ak Bayla ci atum 1981 ngir Cheikh Abdou Khader Mbàkke nag am ñaareelu dëkk boobu sax Cheikh Abdou Khader Mbàkke ku ko fonkoon la moom Touba Bustaan def fa itam comme nim def lii di Baxdaat ba doomam ji sax di Sëriñ Moodu Abdou Khader Mbàkke foofu sax la génnee àdduna ndax fa la ko dëloon kii di Cheikh Abdou Lahad Mbàkke yokkoon na fi lii di jumaay Touba ji ci atum 1988 ba nag ca màggaluk Touba ga ca 18 safar ga ci lañ inauguré lii di jumaay Touba ji jumaa ji sax keroog biñ koy inauguré Cheikh Abdou Lahad Mbàkke mi ngi wax murid yi ci appeluk màggaluk 88 googu di leen xamal ne jumaa ji sax eggul dese na lii di ab koccal waaye màggaluk Touba gu dajeeg 18 safar tombeeg mu nekkub ajjuma moo yombul te safe location màggaluk Touba gu ren gi tombeeg bisub ajjuma kon nag nañ ci inaugurale waale lii di jumaay Touba ji keroog ci ajjuma joojee moo tombe woon ak ajjuma fukki fan ak juróom ñett ci weer wi di weeru safar ci atum 1409 ci gàddaay gi dëppoo muy vendredi 30 septembre 1988 keroog bi ñuy inauguré jumaay Touba ji Cheikh Abdou Khader Mbàkke moo nekkoon imaamu Touba moo jiite itam lii di ajjumay keroog ji ci kanamu mbooleem murid yi nga xam ne nii fekk si woon nañu inauguration jumaay Touba jooju muy ñaareelu inauguration jumaay Touba ci ajjuma jooju tombe woon nag mu nekk inauguration jumaay Touba ji laata Cheikh Abdou Khader Mbàkke di jiite lii di jumaay Touba ji ci ñaari rakka yooyu amaloon na itam lii di xutbab arab ba Cheikh Abdou Khader Mbàkke mooy ki ko def ñu teewlu xutbab ajjuma jooju ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu wa haadha man sayyidu lughmana wa ashhadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiyaa wa sallallahu alayhi wa sallam ala alihi wa sahbihi salaatan salaman daa'imin mutawaasilin ilaa yawmi al-'ardi wa liqaa'ihi amma ba'du yaa ayyuhan naas usiikum bi taqwallah قد خاف من اتقاه وأرجوكم من المعاصي قد خاب من نسى مولاه ولكن طاعته في طاعته يرضاه ونهاكم عن اتباع الهوى قد ضل من اتباع هواه أعمركم بالتوبة قبل أن يبلغ أجل منتهاه اعلموا يا عباد الله أن من سكر الله سكره ما تقدموا بأنفسكم من خير تجدوه عند الله عسى زمانكم هذا إنه زمان قل خيره وكسر الضلال فسخر كل منا بطلب الدنيا فخفض قاسما عن الموت فلا حول ولا قوة إلا بالله وفاء الدين غريبا كما كان مبتداه وآسفاه ما خلت حيلته ومن تختار في قضائه وتصنع لنا في الجهاد ولكن والله يوم لا تملك نفس من الإنسان اللهم يوم الله الذي أبوى من الشقاء جنود العين وخسر القلب والحس وطول الأمل وفي أيضا إن الله يشق يده بالليل ويتوب في النهار يشق يده بالنهار ويتوب في الليل حتى تطلع الشمس من مغربها يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين آمين. الحمد لله فجاء في جاب جلاله فلا تراو العيون وتفرد في صفات كماله فلا تعرض الظنون أمره سبحانه وتعالى يعني التي يستجيب بها الحامدون وأشكر بسبيل التي تقوم بها العيون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العالم ما كان قبل أن يكون أشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله يا له من نبي تصرف به الأنبياء والمرسلون اللهم صل وسلم على آله وسلم ساعة مسام الدائمين لا يوم يبعثون أما بعد يا أيها الناس ما هي خبرة التي أنتم عليها عاكفون رحمن الله كل جمعة ودنا معرضون
وتحسبون أنكم في الدنيا مخلدون أم تتوهمون أنكم لا تموتون ولا تبعثون إن الأنبياء وإن الأولياء وإن المرسلون العلم الماضي فإن آباؤكم المقدمين لا والله ابتلاء والله شهيد متخاطبون ثم صاعقة الموت أن لكم سائر خير في الدنيا ترجعون الهدي أكثر من قيل لا إله أكثر من قيل لا إله أكثر من قيل لا إله فمن يهلك بينكم وبينها فلقنا موتاكم فيه خيركم من طاله وحسن عمله وشركم من طاله وساء عمله يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين آمين. ginnaaw xutbab arab boobu ngeen doon dégg noddkat bi nodd na. salaatu hayya ala al-falaah qad qaamati salaatu allahu akbar allahu akbar laa ilaaha illa allah. loolu ngeen doon dégg moo nekkoon liqaam gi. kon nag léegi ñu teewlu jullik ajjuma gi Cheikh Abdou Khadr Mbacké jiite ñaari ràkke yi ñu teewlu ko. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malikil quddus al-hakim والذي بعث في الدنيا رسولا يتلو عليهم ويزكيهم ويعلمهم الكتاب ويحكم بينهم من قبله ولا يؤمنون لا خير مما يلحق به عزيز الحكيم تؤدون الى الغيب والشهاده تؤدون ما تعملون لا ايها الذين امنوا بالصلاه وحياتك الله واربعين فيكون لكم مثل تعلمون اذا خطئ بالصلاه فهم فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون اذا تجادلوا بهم فاطرين تلقوا خير وما عند الله خير من الله المياه ولا خير الراشقين الله من الله يحيي ربنا الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم نزلت القارية جنود عشرة حاملة ماتت تسلى نار حامية تسقي من نارية ليس لهم طعام إلا وعين لا يخلون الجود من النار وتلك عاصف الجنة الحالية لا تؤمن ولا فيها لا عين جارية لا صوم وقوت وأكوام وطار ولا يكون سبت وصابين بسوته ولا يسرون إلا لكي خلقت من السماء دروب حق الجبال كيف نصبت من الأرض كيف سطحت فسكر ما أنت مسكر لست عليم فيك إلا من تولى وكفر ما أصبر الله وصاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله ربنا الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام kon julli googu mooy jullik ajjuma di ñaareelu inauguration jumaay Touba ci atum 1409 ci gàddaay gi nekkoonub ajjuma tombe woon ak muy màggaluk Touba di 18 safar tombe woon ak muy 30 septembre ci atum 1988 ci teewaayu mbooleem doomu seexul xaddim yi nga xam ne nii ñi ngi fi woon ndax boobakat Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi ngi fi woon Cheikh Abdou Khadr mi ngi fi woon Serigne Touba Cheikh Souhaïbou Mbacké mi ngi fi woon Serigne Touba Cheikh Salihu Mbacké mi ngi fi woon Cheikh Mourtada Mbacké ibnu Khadim Rasoul mi ngi fi woon ak caatum Xaadim Rasul ma di soxna Maymunatu Mbàkke bintu Seexul Xadim màggal googu nag ba mu delsee ci déwén sa kii di sëriñ Abdou Khadr Mbàkke nag
moo nekk xalifa général des mourides ndax laataa màggal gay delsi kii di cheikh Abdoul Ahad Mbacke génn na lii di àdduna ci at moomu di 1989 cheikh Abdou Khadr Mbacke ñëw nekk ñeenteelu xalifa xaadim rasul wuutu nag mbooleem magam yi nga xam ne nii ñoo toogoon ci jal bi rakkam yi fi des itam di ko xoole seen mag ya ak seen waajur wa xaadim rasul mbooleem taalibe yi itam jaayanteeg moom cheikh Abdoul Khadr Mbacke màggalug 18 safar googu mi ngi tombee woon ak bisub àllarba fukki fan ak juróom ñett ci weer wi di weeru safar ci atum 1410 ci gàddaay gi mu dëppoo woon ak mercredi 20 septembre 1989 muy màggalug cheikh Abdou Khadr Mbacke bu njëkk a màggal nag ci lii di xilaaf ak Serigne Touba Seexul Xaddim nekk xalifa général des mourides màggal googu itam la mujjee màggal ci xilaafaam ndax màggal gi laataa muy delsi ca déwén sa génn na lii di àdduna màggal googu ginnaaw bu mu defee appel bi ñu organiser màggal gi ba màggal gi noppi bañ xëyee ci bisub alximis ba di lii di cérémonie officielle ba kii di Cheikh Abdou Khadr Mbacke ma nga fa woon ginnaaw délégation bi président de la république Abdou Diouf yabaloon ngir ñu ñëw teewal ko ci màggal googu ngir joxe itam ndokkeelam ak cofeelam ci bisub ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim sargalaale mboolem murid yi nga xam ne ni ci réewum Sénégal lañ bootu te moom kat mu nekk ca bopp réew ma délégation bi mu yabaloon nag ginnaaw bu ñu saafoon teg Cheikh Abdou Khadr Mbacke wax ko lii di yóbbante président de la république ci bëgg gum bëgg ñu ñaanal réew mi Cheikh Abdou Khadr Mbacke jàppale président de la république Abdou Diouf ca yónnent boobu ginnaaw bu ko ndaw la waxee ba pare kii di Cheikh Abdou Khadr Mbacke nag jëlaatoon na kàddu gi ngir tontu itam ci mbooleem murid yi ndax booba kat moom la ñuy xoole xaadim rasul kon ginnaaw bu Cheikh Abdou Khadr Mbacke nuyoo ministre bi di ko wax ne itam mu jot lil ko nuyoo président de la république ki nga xam ne ni moom mooy Abdou Diouf ma ngi koy wax ne itam nag ñaan googu président de la république di sàkku ci man danaa ko def sama sas te du booy incha allah ma ngi ci doon yokkaat nag keroog ca cérémonie officielle bi di wax nag mbooleem taalibe yi nga xam ne ni moom moo leen jiite jamono ji ci ëttub Serigne Touba Seexul Xaddim ñu gën a góorlu nag te farlu ci jaamu suñu boroom te def ko nag ci sunna ndax sunna kat mooy yoon wi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yoroon nañ mooy tunduko lii di ak tooñ ndax kat ku yaakaar Seexul Xaddim tooñ waru la tey wax murid yi nag ñu sax nag ci lii di ak jub Cheikh Abdou Khadr Mbacke nag ma ngay wéy di wax murid yi nañu respecté nag lii di état bi ndax itam kat ñoom la suñ boroom dogal ñu jiite leen ci wàllu nguur muy wax murid yi itam nag nañ jéem a maslaa ak lii di nguur gi waaye lépp loo xam ne nii nag nguur gi digal na leen ko ñu xool ko xam ne daal daanub suñ boroom nekku ci nañ ko def ndax maslaa rek la bu fekkee ne nag loola nag daanub suñ boroom ña nga ca nañ ca maandu ndax kat ëllëg suñ boroom mooy ate ñu teewlu kàdduy Cheikh Abdou Khadr Mbacke ci cérémonie officielle màggalu 1989 tem nekk màggalam gu njëkk gu mu jiite lii di mbooleem murid yi nekk itam màggalam gu mujj itam gu mu jiite lii di murid yi sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm itam ñu ngi itam président nee na mi ngi nuyu président di ko sant di ko gërëm yéen ñi nga xam ne ñeen ko yabal ndaal lañ moom ñu jiite leen yow ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal te jiite leen ñaan yooyu nga wax ne itam moom gën a ñu def ko ñaan ko gi itam def nañ ko fas woo xam ne te seen yéene du booy incha allah nee na ñaan googu nga xam ne sàkku nga ko ci turu réew mi ak borom réew mi def na ko aw sasam woo xam ne fas ni yéene du booy incha allah incha allah d'accord ñu ci taalib yi mu ne ni ki taalibe yi itam li ma leen daan dénk moom laay dénk ba tey li mu leen daa dénk démb ak barki démb moom la leen di dénk ba tey moo di ñu sax ci jaamu yàlla moo di ñu sax ci jaamu yàlla ci sunna ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey wattandiku ak tooñ te sax ci jub te sax ci ak jub te ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk ñeewaatine bi ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk ñeewaatine bi te ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk mbiri àdduna ji ñuy seen kilifa itam waaw ngeen di maalante ak ñoom ngeen defal ñoom mu daara ba ca gën ba gën a rafet waaw te lépp loo xam ne luñ soxla nañ ko te suñ diine téewu ko ngeen ànd ak ñoom nee na digal na leen itam lépp loo xam ne soxla nañu ko te nga xam ne suñ diine térewu ko ngeen ànd ci ak ñoom yal nañu ko yàlla fayal doomu xaadim rasul boobu di ñeenteelu xalifaam di cheikh Abdoul Khadr Mbacke newoon naa leen ku yërëmoon lii di jullit yi la ku fonkoon ak taalibi la ku bëggoonug mbokk la ku amoon cofeel ci doomu aadama yi la ba tax na daana def guddi
guddik samedi gune mu ñaanal mbooleem jullit yi. daana def itam ajjuma ju jot bu xëyee itam wër mbooleem barabu kilifa yi ñaanal leen ba tax sax bind na téere boo xam ne ni ngir jàppandeb jullit bi la ba bu ëllëgee bu dajeek suñu boroom du rus. téere boobu mi ngi tudd xirsun muslimiina. sëñ Abdu Xaadir Mbàkke ma ngi ci bind mbooleem nu jullit bi mën a def ba bu ñaanee suñ boroom nangu ko, mbooleem itam nu mën a def ba mucc ci yenn yiy lore. kon ku yërëmoon lii di jullit yi la, rawatinam taalibéy waajuram wi di sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. téere boobu ku ko laajte gis ko muy xirsun muslimiina. ku ragaloon ak bokkaale moom Cheikh Abdou Khadr Mbacke ba tax na nit daana feebar ñëw ci moom sax di ko sàkku si ñaan. am na nooy waxee ak moom ca sa feebar boobee la dal duutu la tontu ndax day ragal bokkaale ga. lu ëppitim ci kilifa yoonu murid yi ci xilaaf ak Cheikh Mamadul Faadal Mbacke ba ci xilaaf ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacke bi ñu génnee àdduna moom mi moo leen taxawu moom Cheikh Abdou Khadr Mbacke. ñu bari itim daanañ taamu buñ génnee àdduna mu taxawu leen ndax kat waxoon nañ ne ku mu jullee doo lakk. bokkoon na itim ci jikkoy Cheikh Abdou Khadr Mbacke ku ragaloon suñu boroom la te ku daa xam doomu aadama lu man la ak lu mënul itim ndax am na benn bis mu jógee ci dëkk boobu di Baxdaad doon wut si Touba benn boroomu bitig bu mu romb am lu mu fa doon wuta borom bitig ba jël ca marchandise ma jox ko lii di addiya. Cheikh Abdou Khadr Mbacke da ko delloo di ko wax ne gis gi ma gis rek moo tax nga jox ma addiye ji waaye addiye ji ñorul ndax loolu itim xam gum xam taalibe yi mooy li ko waral. am na benn bisitim mu doon déglu lii di rajo Sénégal doon déglu ay tàgge bisub keroog lii di ay bët réem dafa jeex maanaam suba gi rajo bi waxul. am na kuñ doon wax sëriñ Afe Njaay ma nga fa woon moo dem ubbi bitigam jël lii di ay bët réem ñëw chargé rajo Cheikh Abdou Khadr Mbacke. Cheikh Abdou Khadr Mbacke mi ngi ko doon laaj Afe lii loo ci jublu mu di ko wax ne addiya laa ko def fa. Cheikh Abdou Khadr ne ko Afe xam naa loo man ak loo mënu te xam naa la bu baax a baax sa addiya ji ñurul. am na benn bisiti muy dem lii di Ndakaaru Njaay jëloon lii di saxaar gi receveur bi ticket yim doon dagg keroog daggulul kii di Cheikh Abdou Khadr Mbacke ticket. Cheikh Abdou Khadr Mbacke laaj na ko loo ci jublu mu di ko wax ne addiya lañ ko defa. Cheikh Abdou Khadr di ko xamal ne jox ma sama ticket comme ni nga joxe ñépp ticket te itim nag na nga fexe ba bu ëllëgee bu ko def kaneen ndax li nga yor moomoo ko. ma ngay wax keroog receveur bi di ko wax ne comme yow da ngay fayeeku weer te dañ lay liggéeyloo kese lii nga yor moomoo ko te kat ak wor wala ak triangle lay nuru nag joxe loowuñ la ko woon te kooko joxu la xaalis maanaam may loowuñ la ko woon. kon ku daa sóoraale jullit yi la ndax ak yooyu kat lu mata seet lu la ngalawaay nañu roy ci jiili borom Baxdaad. lii ma leen wax nag su ngeen demee ci marsiya bi ko Baye Lamine Diop defal taalibe la ci kër googu ku dund kii di Cheikh Abdou Khadr Mbacke defal na ko marsiya bu yaatu ginnaaw bu fi Cheikh Abdou Khadr Mbacke bàyyi ko ku dem ca marsiya ba da nga fa fekk xissa yi ma leen wax mu gën leen a wóor. Baye Lamine yow itam yàlla na la yàlla fay te guddal saw fan. Cheikh Abdou Khadr Mbacke ku fonkoon lii di julli la ba tax na bu masaa sëlmal dana wëlbatiku ba xool ñan la jiite ci sàppe si su noppee nag bu ëllëgee ku ko mën di kalaami ci ñooñu nga xam ne mas naa julli ñu nekk ci ginnaawam lam cay wax daal mooy moonte de kuy jaamu suñu boroom la ndax maanu tëgg ndax gis na santaaneb suñu boroom bi kooko def ko. mu nekkoon itam ku bëggoon njaboot fonk lii di doom moom Cheikh Abdou Khadr Mbacke bëgg loolu itam ay rakkam ak ñii di ay magam ba tax na itam ay magam ak lii di ay rakkam itam tudde nañ ko sax lii di ay doom ñu ràññee ci Cheikh Mamadul Fadal Mbacke ibnu Xaadim Rasul tudde na ko doom ndax sëriñ Jiili Mbacke moom Cheikh Mamadul Fadal Mbacke mi ngi fi woon yàlla na yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci barkem jiilim Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke kii di Cheikh Abdoul Ahad Mbacke tudde na ko doom sëriñ Touba Cheikh Salihu Mbacke tudde na ko lii di doom sëriñ Sohaybu Mbacke tudde na ko lii di doom sëriñ Moodu Moustapha Mbacke Falilu di sëriñ Moodu bu sa jangetim tudde na ko lii di doom sëriñ Mor Soxna bu maam Mor Jaara itim tudde na ko lii di doom sëriñ Moodu Maamun Mbacke bu maam Cheikh Anta Mbacke itim tudde na ko lii di doom ndax ki toog toogaayu sëriñ Moodu Maamun Mbacke sax sëñ Abdou Khadr Mbacke lañ ko tudde sëriñ Mouhamadou Ndiaye Banji tudde na ko lii di doom sëriñ Moodu Maamun Ñang tudde na ko lii di doom ñu takku ci njabootu sëriñ Mbacke Bousso ñi tudde nañ ko lii di doom ndax sëriñ Abdou Baaxeer Bousso tudde na ko lii di doom sëriñ Hasan Bousso mi mu àndaloon ca aj ga ci atum 1976 itam tudde na ko lii di doom sëriñ Maxtaar Bousso tudde na ko lii di doom sëriñ Njaaña Bousso mi ko mujjee wuutu ci jullik ajjuma itam tudde na ko lii di doom ak ñeneen ci mag ñi toppoon kii di Cheikh Abdou Khadr Mbacke wala ci mag ñi bëggoon sëriñ
Touba Seexul Xaddim te defoon ko lii di royukaay ndax jikkoy Cheikh Abdou Khadir Mbacke kat lu leen neexoon la ndax saa buñ ko masaa gis xam ne xaadima nga ne boole ko nag di yar ak a jàngale turandoo yiñ ko tuddee itam muy jiili yi itam mu fas yéene na def li nekk ci moom mu def ko ca ñoom ba tax na itam foo giseem Cheikh Abdou Khadir xam ne nuru na lii di turandoo ci loolu la sax nekk nag ci ginnaaw magam ji Cheikh Abdou Lahad Mbacke ba ni fi Cheikh Abdou Lahad Mbacke génne lii di àdduna bisub altine fukki fan ak juróom-ñeent ci mois de juin ci atum 1989 sëriñ Abdou Lahad Mbacke génn lii di àdduna sëriñ Abdou Khadir Mbacke ñëw nag nekk ñeenteelu xalifa xaadim rasul ci bisub altine fukki fan ak juróom-ñeent ci mois de juin ci atum 1989 ba dimanche fukki fan ak ñett ci mois de mai ci atum 1990 Cheikh Abdou Khadir Mbacke toog na lii di xalifab sëriñ Touba Seexul Xaddim ci fukki weer ak benn yu teg ñaari fan ci fukki weer ak benn yu teg ñaari fan lii di màggalug Touba itam di 18 safar gi màggal na ko benn yoon ci xilaafaam ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ci weeru tabaski ci atum 1989 la génn àdduna kon ñetti weer ginnaaw bi kii di Cheikh Abdou Khadir Mbacke organisé na lii di màggalu Touba ci atum 1990 ci diirub lu nekk xalifa général des mourides moo nekk imaamu jumaay Touba Serigne Abdou Khadir Mbacke mi ngi génn àdduna bisub dibéer fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wii di weeru korite ci atum 1410 ci gàddaay gi dibéer fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wii di weeru korite ci atum 1410 ci gàddaay gi dëppoo muy dimanche 13 mai 1990 dimanche 13 mai 1990 ay atam tolloon ci juróom-ñaar fukki at ak juróom benn doomu xaadim rasool ba ak kii di soxna Aminata Bousso ba dem xalifa général des mourides dem moom Cheikh Abdou Khadir Mbacke Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke mi ko wuutu ci xilaafa gi nekk juróomeelu xalifa xaadim rasool woolu rakkam ja Serigne Souhaïbou Mbacke ibnu xaadim rasool moo ko taxawu moo ko jullee ngi jébbal kii di Cheikh Abdou Khadir Mbacke ci penku jumaa ji Cheikh Abdou Khadir Mbacke nag ay xalifaam nii la tëdde Serigne Modou Abdou Khadir Mbacke mim tuddee ngeen gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko wuutu ci këru boppam ci le 13 mai 1990 ba le 3 août 2003 le 3 août 2003 ba nëgëni nag Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mooy ki fi nekk toogaayu Cheikh Abdou Khadir Mbacke ñu koy ñaanal bu baax a baax suñ borom guddal aw fanam moog lii di ay rakkam suñ borom taxawu leen sàmm leen te aar leen ak mbooleem doomi Cheikh Abdou Khadir Mbacke yi kii di Cheikh Abdou Khadir Mbacke nag am na ay tur yu bari yu ñuy wooye lii di ay turandoom ñu ràññee ci ñenn ñu ñuy wax Abdou Khadir am na ñu ñuy wax jiili am na ñu ñuy wax borom baxdaad am na ñu ñuy wooye kadeer moom Cheikh Abdou Khadir Mbacke am na bis buñ koy fàttaliku muy ñetti fan ci weeru tam xarit ndax bis boobu kat la ganee woon lii di àdduna ci ndaam daaru Halimul Xabir te Serigne Touba Seexul Xaddim waxoon rakkam ca maam Cerno Ibrahima Faati di ko wax ne diibalal saw yoon ni ngay demee ba ni ngay dikkee képp koo xam ne ni dajee nga ak moom jéggal nañ ko ay bàkkaaram bis boobu nag la njaboot gi jàpp di ci fàttaliku seen waajur wa seen yaakaar ja kii di Cheikh Abdou Khadir Mbacke bis bi nag ci atum 1991 jàpp 1992 lañ ko taxawal ci teewaayu lii di jiili yi ndax kat ñoom ñoo demoon ci njabootuk kii di Cheikh Abdou Khadir Mbacke rawatina Serigne Modou Abdou Khadir Mbacke mi njëkkoon a wuutu Cheikh Abdou Khadir Mbacke di ko wax ne seen turandoo wada lañ bëgg a wutal bis ngir di ko taxawu di ko ci ñaanal ngir kat lépp loo xam ni tey ji ñi ngi leen di tudd li leen tudd ci yoonu murita jëmm jooju moom moo ko waral lépp lu ñu am itam kooko rek lañ ko bëgg a faye jaadu na kat ñu am bis boo xam ne nii dañ koy sant seen turandoo wa muy ki leen boole ci xadimu rasul di Cheikh Abdou Khadir Mbacke Serigne Modou Abdou Khadir Mbacke nanguloot na ko turandooy Cheikh Abdou Khadir Mbacke muy li ñu de jiili yi départuk màggaluk Serigne Abdou Khadir Mbacke turandoo yi ñooy ki ko amaloon di jiili yi nag màggal nañ ko ayaati ak ginnaaw bi nag li leen ci njaboot gi jàppale muy doomu Cheikh Abdou Khadir Mbacke yi ba li nga xam ne nii moom mooy màggal gi toll fii mu toll ci njàppandalu doomu Cheikh Abdou Khadir bii di Serigne Modou Abdou Khadir Mbacke ak kii di Serigne Cheikh ak ay rakkam kon jiili yi yàlla na leen yàlla fay ci bis biñ wutal seen turandoo wa Cheikh Abdou Khadir Mbacke màggal googu di màggaluk Serigne Abdou Khadir Mbacke ginnaaw bu Serigne Cheikh toogee ñaareelu xalifa Cheikh Abdou Khadir Mbacke ci atum 2003 boole nañ ci nag taawam ba Serigne Modou Mbacke Abdou Khadir ngir di ko ci fàttaliku waale ñoom ñaar lañ boole lii di bis bi ñeenteelu xalifa xaadim rasool ba turandoo Serigne Abdou Khadir Jeylaani ba rakku soxna Maymunatu Mbacke bintu Seexul Xaddim ba càmmiñul soxna Xadi Mbacke ba yàlla nañu ko yàlla fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem bi jaay yi xaadim rasool may waajuram amiin